que toog na fii ne moom day juutu sax muy dox xam nga nee na Aïssatou Diop Fall toog muy dox jeex na moom biñ nee toog muy dox jeex na dafa ne moom day juutu sax muy dox juutu muy dox boobu moom la doon def ci Tiwaawoon bëgg mu dox moo tax mu wax leen ne maa tey boo tayee tay ko ci miir sa waay. ni mooy Oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall gis nañu coow li mel na tulleeg male ci réew mi di Sénégal Aïssatou Diop Fall fi mu féete nekk journaliste nekkoon ci bërëbu liggéeykaay bu mag bi di TFM est-ce que coow lii nii waroon na ko moom en tant que journaliste. waaw non non xam nga lan mooy problème bi léegi Aïssatou Diop Fall problème bi mooy bi gàmm gi amee dañ koo laaj mu wax comme nit ñu laajee ñun ñëpp ñu wax. léegi lan mooy histoire bi quoi ma ne bu dara xewee xam nga dañuy ñëw laaj ma comme ni nga ma laajee man waxoon naa ci gàmmu gi keneen ak keneen wax na ci gàmmu gi léegi lan moo tax Oustaz Modou Fall guerre ak Aïssatou Diop Fall ba pare dafa boot ñaari saytaane guerre moom man Oustaz Modou Fall. kan ak kan xam nga dafa boot xeexu TFM ak xeexu Pastef te moom gis nañ ko bi fi Macky Sall nekkee kooku xottil ko 30 mètres gestionnaire xaw ma 100 mètres gestionnaire yëkkati xaalis jox ko mu taxaw naan askan bi ku mer taal leen seen gazu maam toog ci. d'accord am na wala amul. waa léegi moom léegi lan la parce que bu nee Aïssatou Diop Fall day liggéey di fayeeku lu xam ne nii riba la est-ce que loolu xeexam la ba pare est-ce que loolu waxu télé la. ba pare Modou Fall mënoo di waar nit ñi ba pare te nit ñi duñ la waar mun na nekk voilà yonent bi laa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku teral Modou Fall yonent bee tax nga teral ko am na wala amul te yonent bi ñëw na màkk di fa dugg ñooñu ne ko fi nga bind Muhammad Rasulullah yi da ngay effacer Rasulullah def Muhammad ibnu Abdallah kese yonent bi nangu koo effacer ngir jàmm xam ne ñu li muy wut bu ñuy gëmee. dootuñu ko critiquer pourquoi Modou Fall ñu critiquer ko mu bañ te ne mu ne day waar nit ñi moom mooy kan. gis nañ aussi mu def benn sortie toog def benn vidéo wax mu ni bu fekkee li ma doon def kër Aziz Ndiaye loolu mooy wone wala loolu mooy puukare saa bu gàmmu gi jotee dinaa ko def ñu dégg tamit mu tudd ba waxu Bercy en tant que oustaz ak fi ñu koy xaaree mu nekk tàggkatu yonante bi nee na li mu def bu dee moom la moo tey. non xam nga kër kii naka la tuddati kër Aziz Ndiaye Oustaz Modou Fall waaru fa kenn ba kenn yéemu. ah bon non TFM Oustaz Modou Fall rappeur la fa du fa oustaz si rappeur yi la bokk laa wax ab mbalaxmaan lañ ko booleel xanaa la Modou Fall li muy def est-ce que xam nga ci kal la ko royee Moustapha Gueye ak Makhtar Seck. te ñooñu dañ leen daan booleeg oustaz mu leen di laaj masala ñuy tontu moom dañ koo booleeg mbalaxmaan mu koy laaj masala Pape Cheikh lañ ko booleel tontu noonu lay def moo tax keroog comme dafa tàmm tontu noonu ba mu demee ci tànt ba noonu la doon tontu madame Fall jógal nit ñi gis la ñu nekk ci tànt bi ñu ngi gis jabar ji laa la wax am na keneen ku muy waxal ku nekkul ci tànt bi comme daa tàmm gaaruwaale laa wax histoire bi du woon Tiwaawoon de xam naa ni dafa histoire doog a ñëw bëgg a wane jabaram foofu ñu nekk ci tànt bi bu ñu defoon concours jabaram du jël pied laa wax. léegi ñi fa nekk ñëpp nekk ay autorité nekk ay jabar autorité est-ce que war na tudd madame Fall jugal te ñeneen ñi nekk foofu duñ ko gisee ne. dama ne li mu doon jàng ci téere maam Maodo bindu ci madame Fall jugal. lan nga bëgg a wax foofu. waaye dégguloo ma dama ne xam nga dafa am benn waay boo xam ne da daan jàng di wax bàyyi sëñ Abdoulaye nee na bàyyi sëñ Abdoulaye nee na bàyyi sëñ Abdoulaye nee na sëñ Abdoulaye dégg naa ne lijjantil leen ma waa ji ba ma gis ko bi waa ji bi ko sëñ Abdoulaye gisee ne ko yow téere bi ngay jàng noonu neex na de mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg nga dem indil ma ko waa ji dem indi téere bi mu ne ko téere bi ba mu daj fan lañ ci bind bàyyi sëñ Abdoulaye waa ji di ŋaang ak di ñepp mu ne ko ndax munoo jàng rek yow bañ ci dugal bàyyi sëñ Abdoulaye nee na du noonu après Modou Fall ci li mu doon jàng Maodo ko bind parce que tagg yonent bi la ci doon tagg lu ci lan moo ci dugal madame Fall jógal. looloo jaaxal ñëpp. waxal mooy ni am ki mu doon xanaa am la madame Fall bi mu nee ko jógal dafa tonku sax jabar ji dafa tonku. daf ko tënk daal. jabar ji bu doon maay moom damay bañ laa wax foofu bu ñu fa defoon concours jabaram du jël pied.
parce que ñaari jabari baay yi bu jógee ñaari jabari Aziz yu jóg jabaram ndaare lay jóg mu mel ne xandi. gis nañu aussi xaaju sénégalais yëpp gis Aïssatou Diop Fall moom tamit génn si site internet am bi daal di wax Oustaz Modou Fall bi ñu ko xamee ba léegi ci ay mbumbaay lay dem ci ay may na ma fii def na ma ni est-ce que Aïssatou Diop Fall war na wax loolu kilifa gu toll na Oustaz Modou Fall. dama ne Oustaz Modou Fall bu fekkee Oustaz baatu Oustaz laa wax xam nga yéen xamu leen Oustaz Sénégal ñu bëri xamuñu Oustaz tey booy seet congaan mii ñëw fii rek Oustaz la am na wala amut moo gën a moom laa gën a d'accord sax Modou Fall xoola sëñ Abdou Aziz Dabakh dafa mës a wax bu am solo te bàyyiwu leen si xel nee na nit ñi bu fekkente ni mel nañ ni ñu war a mel dëgg suñu tegee 16 bi ñu war a teg waaraatekat bi sax jarul waaraatekat bi di ñëw nee na benn tànku 16 bi xam nga lan lay wax ndax fiñ ko teg fi la beneen tànku 16 bi est-ce que xam nga lan lay wax ndax ñi muy waxal ñoom la xam nga beneen tànk 16 bi lan lay wax ndax li muy wax noonu la ndax kiñ fi teg moom la te Modou Fall loolu mu ci dugal bi mu ko ci dugalee la nekkatul moom. kon Aïssatou Diop Fall génnee na benn kàddu nee na maa ngi xaar ba nga waxati rek nga tudd ma ci. nga non déggoo ma xam nga seen teesante boobu man du ma ci dugg mais Modou Fall mi déclenché affaire bi ci diine warul laqatu ci diine di ci xeex. kon fooy classé Oustaz Modou Fall. non dama ne yow wax naa la rappeur laa ko jàppee laxdar yi dong lay wax ñëw di wax ay noon ay affaire yooyu tontu noon jigéen ñëpp moom la ñuy estati diine du noon de est-ce que xam nga diine kenn du ci faj mer kenn du ci fay mer xanaa am loo aaye du aaye dëgg la aaye yi dëgg la de mais am na foo xam ne boo ko fa taree yoon daan la am na lu xam ne ci arxuraan su ma ñëwoon taril leen ko yéen du xoola lu nekk ci arxuraan ak fi nga ko war a taree. léegi Aïssatou Diop Fall li mu wax en tant que journaliste foo koy classe ñu tëj. non xam nga Aïssatou Diop Fall munoo ko wax dara Oustaz Modou Fall moo tooñ Aïssatou Diop Fall xam nga loolu. est-ce que loolu leer na la. waaw léegi xam nga nee ma laaj ma lu tax. waaw xoola bi nga xamee Aïssatou ba léegi ñun tay la lii ñëw mais actualité bu mus a am si Aïssatou mu lañ daan xaar mu invité kooku laaj ko ci kon yàgg naa wax lu dëgg ndax Modou Fall war naa werenteeg Aïssatou Diop Fall loolu nga ma war a wax. Modou Fall ci xam-xam la waroon di werante ay masala ñu naan lii la laala mu indil ñu lu rëy mais di werante naan di wax ay juutoog ay kuy lekk xaalis te lewulaak yooyu TFM ñoo dem jël ay nit ñu xam ni ci jamonoy Macky Sall xamuñu fan lañ doon jëlee xaalis bu ñu leen fayee defal leen ay contrat dañ leen di fay far force loolu du xeexu Oustaz Modou Fall Oustaz Modou Fall bu duggee ci xeexu TFM boobu toog biir TFM ñu may ko muy wax lool TFM bu yaboo ngeen tëj ko def ko site internet loolu du waxu télé laa wax du waxu télé ba pare bu mu nee jubal jubbanti moom Macky Sall la àndaloon kañ la bëgg ci jub parce que toog na fii ne moom day juutu sax muy dox xam nga nee na Aïssatou Diop Fall toog muy dox jeex na moom biñ nee toog muy dox jeex na dafa ne moom day juutu sax muy dox juutu muy dox boobu moom la doon def ci Tiwaawoon bëgg mu dox moo tax mu wax leen ne maa tey boo tayee tay ko ci miir sawaay miiru wis faale wuñ la boo tayee tay ko ci miiru wis kenn faale wu la nee nga taal leen seen gaasu maam toog si suñu maam dee na bu yàgg amatul gaz jamonoy matt la tombé te bu suñu maam bu dellu si woon taal matt yi yow la ñuy taal teg la ci matt yi. léegi yow buñ sonal waay. léegi sa mbaxane ni poti gune. léegi dañuy tëj pareel nee na boo ko lancé message 10h05 mu tontu. waaw parce que aaya yi mu jàng mooy tontonte amul ay masala. xaaral sa réponse kon. non dégguloo ma man xoola man nekkuma fi di weranteeg moom de su defee lu xanaa am la Oustaz bu defee yoon tamit dama naan def na yoon parce que Cheikhou Tidiane parce que Baye nekkuma di tontonte pour affaire u buzz comme ni mu koy defee. masala Oustaz mooy tontonte amul xam-xam xanaa xam loo li ci téere du xam-xam li ci ginnaaw téere mooy xam-xam loolu di saxaar noonu lii saxaar la Modou Fall àndalul. jërëjëf. déggoo ma de. barki Seexu Tijaani li ci ginnaaw téere mooy xam-xam parce que ba pare téere nettali waxu jàmbur jarul tiitaru mun nga sol silib sax ñëw wax ko. arxuraan ay waxi boppam la ndax mu xoola nit moo war a nekk arxuraan parce que arxuraan téere la boo xam ne soo ko yëkkatiwul du jóg soo ko jàngul du jàng boppam yow yaa war a nekk téere yonent bi nit danaan ñëw xas ko nit fekk na ko mu toog
mu ne ko mu tiis ko benn soxla yonent bi dindi ci poosam jox ko waa ji ne ko yow ak ni nga toll ma tiis la soxla nga may jox lii ne ko yaa bon rek yonent ne ko kaay ñu dem këram mu koy jox di ko jox ba mu yàgg rek waa ji ne ko mais yow ndekete ku baax nga dem mu ne ko li nga wax nii nañ demaat ci kanamu mbooloo mi nga waxaat ko fa parce que xam na ni fa mu ko waxee ne ko da ngaa bon am na ñu ko jéppi ñu xam ne bu waa ji di dem am na ñu mën a wiiri ray ko Modou Fall lu tax moom muy waar nit ñi te kenn du ko critiquer mooy kan moom mooy kan non moo boo déggee mu ne la Bercy moo fa xewoon mooy oustaz bi njëkk a dem Bercy la xam foofu xoola nee ko Aziz Ndiaye woote wu fa Bercy foofu diine xaalalaahu xaala rasulullahi la fa war a woote ba pare bu déwénee nee na bu déwénee dina ko fa defaat barki Seexu Tiijaan bu déwénee Modou Fall du fa waaraate ba déwén man maa la ko wax ñoom Aline Diagne nekk fa Aline Diagne moo nekk ci télé di waaraate ba Aziz Ndiaye daanu jox ko 4-4 Modou Fall kan mooy daanu di ko jox 4-4 jërëjëf merci kee moo yay jox ko kër gu mu dëkk xam ne bu jógee fii du am kër bi fi waxam yii nañu may jàmm Modou Fall mooy kan xoj réew mi di demee diine ñun ñëpp a ko bokk boo demee ci kàddu diine boo ci waxee loo war ta wax dañuy génn tontu la. kontaan nañ jërëjëf. non maa la gën a kontaan Modou Fall na may nit ñi jàmm gaayen jaajëf boo nee nii rek mu ñawlu garaam bu mel ni ku dugg ci mbuus di bëgg a rey nit ñi. congaan wax te ni yéen a doon bàyyi xel authentique pro people 221 ak Senbuzz lii moo nekkoon jotaay bi kon nag yaakaar naa ni képp koo xamante ni doomu aadama nga di nga si jëlee jàngat jërë ngeen jëf ci beneen émission ak beneen jotaay incha allahu taala.